atte na combat boobu de Gargalo daan na góor bu Fissel Cheikh Dione Sefa combat boobu ndax du jeexee par point ragal naa ko de ndax Cheikh bu génnee day jël ñaari avertissement waaw Cheikh jàpp na Cheikh am na ñaari loxo ci ngemb moo ngay buux Sefa daa bëgg mu jël avertissement pour ñu tolloo waaw Cheikh Dione Sefa arrière na waaw Sefa day jël avertissement avertissement pour Sefa waaw ak sifflé waat na waaw Cheikh Dione da koy génnewaat dem nañ bay sës ndeysaan Sefa def rotation waaye arbitre day sifflé waat yaakaar naa du jox kenn avertissement waaw day sifflé waat de loolu mooy yoon waaw bi ñu demee bay wàcc sës buum yi Sefa dafa def rotation mel ni ku ko génne kon dañuy séddoo affaire bi waaw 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 boobu temps bi jeex na pause déggal ma Agnès rek ndeysaan Cheikh Dione Ngoundiane Sefa arbitre sifflé waat na Cheikh Dione Cheikh ngombu na ko Cheikh ngombu na Sefa faqat na ko rëpp na jeex na Cheikh Dione Ngoundiane daan na Sefa Jaxaw ndeysaan Sefa bi y a quelque chose moom Sefa ñu xoolaat tànkam yi